auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp jox kenn ku nekk wàccuwaayam di wax alhamdulilahi rabbil alamina alhamdulilahi rabbil alamina jërëjëfe maam borom Touba ndax liggéey bii ñu commencé woon pour liggéeyal ko maam borom Touba di koy liggéey ci xasida yi di ko liggéeyal ci këram yi te yàlla def ci ñu àggale këru Serigne Touba fii ci Njaay bu mi ci ndigalu sëñ Muntaxa ak sëñ Amsatu ñu ngi ko sant yàlla bu baax a baax a baax di wax rek yal na yàlla kàttanal doole ne dimbali incha allah rabbi bon dooraa dinañ këri Serigne Touba ci barke Seexul Xadim kin koy jëfal mu nangu ko ci anam yoon ko bëggee barke Mbàkke Bala Aysa di jëwriñ di gërëm tamit sunu jëwriñ ni macha allah ñoom ñi nga xam ne ñoo nu boole ci liggéey Serigne Touba bi ñu ñaan sunu borom kàttanal leen ñu yàgg noo jiite ñu yàgg koo ànd liggéey bi ba mu àgg fa mu bëgg ñu àgg fa mu àgg fa ci jàmm salaam salaamaaleykum wa rahmatullah